Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi bàyyi njalax dellu si waat nag yéen fii si téléphone mbal mbal. Yàlla dogal na ma neexoon ci ay mbiri àdduna mu taxoon ma gëj a xam programme bari na nag yu fi xew si diggante bi ñu waroon ko waxtaanee waaye bu neexee yàlla loolu yëpp danañ ci wax ñu bañ koo yàkkamtee rek daal di koy jël benn balaa maa commencé waxtaan wi nag yéen ñi ma toppal làmmeñ xam naa ne war ngeen a kontaan ndax xaftaan wi ngeen di faral di gis tey neexu fi biig laa ko doon jéem a passé mu far lakk waaye tey na moo gën ndax yàlla xam na ne bu mu gëjee laal ndox léegi mat na ñaari xat tey nag incha allahu ma bëggoon a waxtaanee mbiru feebar muy loo xam ne doomu aadama kulluhum ñëpp a koy muslu waaye daanaka kenn mënu cee mucc ba tax na li ëpp si ñun mooy sabab suñ génn àdduna Gambie Sénégal toll na foo xam ne nag léegi kenn xàmmetu feebar a tappale ndax façon déedeelu bu ne nit ñaa ngi koy def bëgg ku leen ci gis feebaru day beti bi màggat ñi jël def ko xajaaneekaay moo ma ci gën a metti xew loo dem fekk leen fa ñu def ndaje seen ab ruq ku ne xenu sa poti sukur di ngaw yi naan man de diabète bi le ni ma soonalee feebar kenn bëgg ko waaye bur bu tedd bi fa ñu moñaale ak coono te sant ñu muñ boo amee xaafiya tuuti ba mën a doxi sa soxlay santal borom bi te sutura sa bopp bëri nañu feebar tëdd mënuñoo taxaw te di ko sante yàlla mbir moo xam ne mbal du la raw ba pare bëgguñoo tànqal ngénte yi daal man léegi lopitaan rek la may saf kenn xamatul jàmm bu laax yi le pare daal fa mel ni seen poti sukur yi asamaan lay taw ku ne yóotu sa poos génnee xuuf yagar yeeg sayu ñàkk xorom xàgg rang naan seen laax yi de moom su pere woon te sukuragu leen ma mos si xam nga man type 6 bi laa amee diabète kenn la xam type 6 ba pare tawaar fa kër la lu toll ni laaxi tudd danañ fa ne di ko xaajale naan ay bii mooy bu diabète bi bii ñi dara jotul yéen xamu leen seen bopp te kenn waxul leen ko diabète daal léegi feebaru borom aleel yi la jéeg ju ne aussi sa type teg di xëbëbë bi suma xale yi nekk Angleterre ñoo ma ko dee yónnee weer wu jot type 10 bi man boo xamee type 70 su ma yoon fa ci ne moom kay dañ na ñaanal yàlla tawfiix waaye bu ñu fàtt gën fee mën a deedeelu ba pare boo demee ba gën a màggat lu ne nga wax ko di xut noo fi gën a mën a yàggee rek xamar xura de xawam bi daanaka téeméeri at xamoon na ko balaa mu génn àdduna kële naan man kay xam naa ne yaram gu jagadi la rek waaye 75 sa xamaguma ko juróom benn fukki at moom boo demee ba xam ko lu ci tegu rek sadax la jël feebar bi la yàq ko ba ku ci dee sa doo ko mën a yërëm bu fekkee ne loolu la kay war ngeen a mën a xajaane HIV mbaa cancer xëccal butéel aussi stage 5 cancer bi de moom ni ma sonnalee dana ma rey de loolu de déggaguma ko diabète daal ngeen def morom te kenn bëggu cee dee ku la gën a màggat moo la gën a bëgg a dund taaxuraan fay daaw jéeg bàyyam bi ko feebaram bi sonnalee ba muy waaj a dee am bés fa la ma fekk ñu xañ ne fa di waxtaan ba tàkkusaan di waaj a jot mu xooma néegam ma dem xàgg mu ne ma njalax ma ne ko naam mu ne ma diabète bi xëpp na ma doole ba fu mu ne nii sës naa rëkk ma bëggoon nag boo demee julli ji tàkkusaan nga waxtaan ak ñoo Alaay Usmaan la xëji tey ka ñu ñaanal ma daal ma far noppalu ma ne ko baax na tàkkusaan jot ma jàpp joxe gannaaw di dem ba xaw a sori paa bi fexe ba jóg si lalam bi hubbi palanteeram bi rek joxoon ma ne ma njalaax ma gestu ne ko naam baay mu ne ma faral baax ma ne ko xanaa ngaa tane mu ne waaw xam nga si yoor su ma loos gee xawoon na bañ waaye man sax war nañ ma ne su ma diabète bi taxu koo garaaw noonu ma ne ko baay Ali Mawti day ku la ni bëgg naa jàkkaarloo moom fay fen dee manta ñàkk waaye kenn bëgg ko moo tax doomu aadama lépp lu la mën a rey waroo koo caaxaane surtout feebar bu mel noonu ñu ngi ñaan yàlla mais ñu wér ak wérle dolli ñu kàttanuñ xàttanee bépp natuum ñu teg bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahlan jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah Bro, I don't know, this feels so weird. Damn, it's in a minute. Bro, no naman natin man. Ciao, boy. Malin uban naman man. Bilay walay talay, boy. Muni bilay walay talay. Bilay walay talay, boy. Yeah. Hey. Nyum bahana. Semua boy ba ma pass bi idi. Ba idi sar. Alhaji Idrissa Sarr moo ma baaxee mbaxana wi I feel like I'm losing my game, man. It's been a minute, bro. Shit.